Assalamu alaikum mbokk yi nga setan Jollof Entertainment TV man la rohi job gannaaw ñu ngi ci last 10 days yi te ñaan tuuti wu tay nak dañu gene pour saaku ñaan siniti gannaaw accident yi bari te jigen yu bari ñu ngi ñaakasel bakken jafé jafé ci rew mi yalla wañi niko assalamu alaikum sister nade wa alaikum salam ma ngi fayen ma nga tudda aissatou job gannaaw ñu ngi ci wéri koor te ñu ngi ci last 10 days yi so dañu gene pour saaku ñaan siniti pour yalla aral ñu jafé jafé yu nekk ri jankol tan ci rew mi ah déga mom yombut wa yombut way ma ngay ñaan yalla may ñu gudafan ak wérugo yaram ar ñu ci accident yu am ak ay jigen yo xamné ñu ngay ñaaka sen doomi xam nga lool yépp neexut way xam nga lu ndogali yalla rek jaam mënu ci dara so way ma ngay ñaan rek ak accident bi tamit den wara bay xel su nekké ci tali bi di meyanté xam nga because ku nekk soy jayene da nga yakamti xam nga lolou daf de meuna cause accident te xam nga accident mo du fa meuna ñaka waye comme dafa nit yi dal ño wara def nanka meyante hel xamne yoni jama sori wut be pare man luma nekkon di ñaan moy xam nga musli tamit comme truck yi daf de meuna cause accident ak moto yi ndawi so comme president bi suñu mënona jappalé rek joxé waxné comme at least truck yi ñuy mëna daw goudi waye xam nga comme ñun dé dawé bëcëk ni ci tali bi ba paré tali bi dafa tayit amun comme tali yu yaatu yoy non so lool tam daf dé mëna cause accident ba paré driver yi dañ dé yakamti ku nekk xam nga so loolu tamit suñu ci gaay mëne jappalé rek ba paré driver yi tam ma ngi leen di wax ngeen meyante hel ci trafic bi because yeen ñepp ko boka xam nga lool rek la am proa okay jere nga jëf wax nga lu am solo okay comme mom tamit lu mu wax kérok tamit ma ngi don ñi bi ma ngi dégga benen jigen tamit mu ngi wax né troc yi dañ wara bay ba 12 ci gudi ñu bay len nit ñuy daw yaakar na né li wër nañ ko baye hel ndax troc yi ñu ngi cause accident yu bari so ba légui dañu dugaat ci biir gëna waxtaan ak nit yi Assalamu alaikum ya boy naade ma ngi fi ma alaikum salam soxna si ma ngi lay fay na nga tudda man ma ngi tuddu nday rama ah okay tay dañ gene gannaaw ñu ngi ci wéri koor te nekk ci last 10 days yi te gis nañ ni accident yaangi bari te jigen yu bari ñu ngi ñaaka sen bakken suñu wosit so dañ ñu gene pour ñu saaku ñaan ñu sa waaw non la ñaan gi mom dañ ko wara saaku fa sam nga yalla mom ak dogalam mom jaam ak pexem yalla ak dogalam kenn sa way metti na torop nak accident yi bari na torop bari na torop waye sante yalla rek sante yalla ñu ñaan yalla yalla def jamm yokko wërseuk bi xam nga da xamu setané ar ñu ñi am dom nak yalla dajé sen bakkan yalla mo dogal lolu deug la jigen dafa sonu parce que am dom dafa metti waye xam nga yalla mo lu mu dogal rek ñu xamné non la yalla dogal waye sante yalla nak ñu gëna ñaan ci accident yi gëna ñaax nit ñi driver sakatuma driver nañu gëna ñaax driver ñuy daw ndanka so gemento nga daw ba nga gemen demal nga teddi bu lor doomi adamay ñu ñaax driver yi daal man daal lool la xalaat ñu ñaax driver yi waaw ñu ñaax driver yi te ñu bay yalla nak limu dogal mom kenn mënu ci dara wa ñu ñaax driver yi daal waaw okay jereje wa ko jereje assalamu alaykum ya boy na nde ma ngi fi rek ana wa keer ga ya mara naka nga tudda ma ngi tudda ma gess fall madame keta tay dañu gënoon pour laccé nit yi di saaku ñaan ci nit yi gannaaw ñu ngi ci last 10 days ci wéri koor pour ñu may ñu ñaan ci réew mi gannaaw accident ba nga bari jigéenu bari ñu ngi ñaaka seen bakken ak lu bari ya bari a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ma ngi ñaanal adina bi yépp gambia yépp yalla musal ñu ci accident yi ak ci dey ndaw yi ci l'hôpital bi yalla nak mom dogalam mom ken mulu ci dara waye ñu ñaan rek di ñaan yalla rek te di nit ñi di tuup di delu ci yalla tuup nit ñi nañ tuup ñu delu ci yalla suñ tuube delu ci yalla mën na am yu bari yalla dinañ ko teggul suñ ko waye fu nekk ñaawte fi bari na lu bon yi bari na jeye fi bari na yan nañu yalla musal njabot gi mu cial len weñu wer ak werle wergu yaram ar fan bu guda mujgu rafet wer ak werle wergu yaram ar fan bu guda ci dara ye yonent bi sallallahu alaihi wasallam sen li jollof entertainment bi yal nako yalla yobu ci kanam yal nako yalla yobu ci kanam ngeen dem be am television yalla mën nako yal nako yalla def dara ye yonent bi baxna jerejef assalamu alaikum bro na def ma ngi sante yalla bu baakha baakha ba naka nga tudde man ma ngi tuddu lamine benga ah okay gannaaw ñu ngi ci last 10 days yi tay lañu gene pour saaku ñaan gannaaw accident yi bari nañ te jigen yu bari ñu ngi ñaaka seen bakken ci child ball okay so yow tamen nga am ñaan yo ñu may
waaw lool amna solo lool parce que manam deuk ñaan moko yor waaw tay comme que accident yi bari nañ amuñ luddul ñaan suñu borom bi rek mu may ñu mëni mussel ci yu bari té ñu wax tamit driver yi ñuy def attention manam ñi wax xol nan lañuy dawalé bala ñoo joxé tam lañ ci ni tamit pour driver lañ ci ni ñu xol tamit ñan lañ ko wara jox lool dafa am importance waaw parce que driver lañ ci do ko teud sa nek sa keur rek ñu yonné lako té mënu lo dawal comme man lool moy cause yu bari way ñaan suñu borom bi rek mu defal ñu mu mussel ñu dal ci ci bari dal machallah okay jerejeuf pakay ño far bo baye hel ñu bari dañ dé complainer driver ñoo wara def nanka yakarna yeen tamit budé yeen nga sétane driver mën ngeena baye hel ngeen especially truck driver ko laaj rek loolam la wax nañ defante nanka amuñ dara luddul gambia amuñ dara luddul suñu mbokki gambia ni assalamu alaykum papa wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh naka nga tudda man alhaji sanya yow mom suma mam nga okay okay tay dañu gennon gannaaw ñu ngi ci last 10 days ci wéri koor bi pour ñu saaku ñaan yalla wañu ñu accident yu bari ak jigeen yi nga xamantene ñu ngey ñaaka seen bakken suñu woset alhamdulillah okay okay ambe ambe la sula ñu ne ibla ité ci ñu ne ibul fu ngay lool la ñu xalaat suñu xalaat dal lool la fu mu nga ni accident du tout fukki nit mo delam joom ñetti mo delam jigen so dem l'hôpital jigen ya ngay de matu du jeex du haj xala ya ngay de xala ñu ngay reyante so ñun lan lañ wara def ci jawanu bi kay kala ñu talal su lok ci yalla ñu ñaanal ko ñu ñaan ko mo wane so len ciono rek lu leen seen kaw rek ñaanal leen ma man nangu so man dal suma ñaan moy li rek yalla mi sak ñun yalla yalla mu jéggal ñu le yeb bak suñu bakar yi la wala bu mu séri ci lolu ñu ñu mutul ñu mo ñu sak wala mutul ñu ñu ngoy ñaanal ñu ngoy ñaan mu jéggal ñu mu balal ñu suñu bakar asta mi bari ni yalla yalla woyo fal ñu yalla yalla yombal ci gumel yalla yalla musal ñu ko ma si bo safara ma si bo moto ma si bo lu nekk yalla yalla musal ñu ko assalamu alaykum baba jaram jaram no bada dan hondoni innane adama sombetim ah okay hande ko min yaltulo min wi yo yimbe be okumen duwa da sare de sa yi ko problema ji kewdi hebden do joni pour bada de ne lewru korka bidon funti buru min nyago on duwa torono den min sare alla ustana min musiba gondo way sare he on ari ta mudum ngar non ko lewru korko ko nyagate su duwa man jabe yalla ju wat jam yalla beydan min mojere hari ji gondi adu yalla itudum adal man ko yebi aduna mojere kadi wurta men mojere kadi ono ne kadi golle mon yalla fewndu ko dum do ko moji yaade na nyaago duwa toro duwa yalla wat mojere yalla wat mojere te yalla jogi bi da hen ko kam dum kam ko dum alla dum do kam ko do tan haydi yo alla ad wat mojere kadi ono ne golle mon yalla bangtu e dum moji ha may okay jaram jaram yalla wat mojere merci okay comme bokay comme dama ko waxe won ci Paul rek tay dañu gene pour saaku ñaan gannaaw ñu ngi ci last 10 days ci wéri koor bi té gambé ñu ngi jankontel jafé jafé yu bari gannaaw accident yaangi bari té jigen yu bari ñu ngi ñaka sen bakken ci childbirth sister na def mang fi rek mang tuda man ñima la tuda okay am lo am pour ñaanal rew mi ah rew mi xana ñu ñaan ci rew mi jama ak salam rek because of ñun ñepp wa doomi rew mi lañ lool rek lañ buga lika bi la bo amé jama ñepp am jama ah affaire bi mom metina ku ne metu dafa fekk daf la lalul because of fum nek ni accident yi bari neñ problème yi bari neñ gudi da fay jox sa ngay gene di tit amul lol tamit neexut woni di ñaan nit ñi rek comme ñuy dawal ndanka ñi ne boy dawal ndanka boy dal tamit di nga dal ndanka lu re ga because of accident yi dafa meti torop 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 dafa over meti wa lol rek lay ñaan ci rew mi dal anyway okay thank you so much okay you are welcome okay okay yeah we nak nga tuda man abada ale abada sot yeah boy kasumay kasuma ke koko bo koko bo suwa jola mi na fuk na fop la yow okay yeah boy tay dañ gennon pour la ci nit yi pour ñu ñaanal ñu rew mi gannaaw jafé jafé yu bari lañ nekkari jankontal ja jappu wa dañ bëggoon rek nga ñaanal ñu gënaaw ñu ci wéri koor abaraka ñeppone la ngo mu ko pon jaakar ma moko ñëla ko ci cété ñaar wuli no e cété e ba jow tu duu
uli ujan janyi la kete wa funangare bari nyemu yo gamana yoro mu nyeme ero nge ket uli nobu bebe na be foni bonu kande me etoje manu lak man as ara se kara aranu ja panaron galap le wa fu bajo bari yati inyeme yo muyu ji manje uli ko manje bari abara kam te kanen giro nge kaere ano sana je be lopitane te kam ba pure nu kaere yingi la giri giro akela na sima ya na jaw fekile anyaayo po naro na sima ya yingi la giri sima ekete de gumbulo wono sana wami wajakutum emite re rambe ma wafukila bu pur man kaera jurko na baraka. Okay, jere ngeen jep ci loléne andé nak ñun tay gis nañ suñu yaay yi papa yi ak sister si ñaan yu rafet yu ñaan yeen yi nekk di sétan tamit bu len faté ñaanal rew mi ambe suma rew bu kanala ndax te ya fi gene.